asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi sant naa yàlla subhaanahu wa taala julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam nuyu leen ci lislaam ñaan yàlla mu defal nu jàmm ak tawfiq defal ko mboolem jullit. mbokk yi nu ànd déglu vidéo bi ak li ci waa ji di wax suñ noppee dellu si waat ak yéen incha allah. Sur notre propre terrain, je voudrais le dire. Faman yaman miskhara jarati charan jaraw. Faman yaram miskhara jarati charan jaraw. Je voudrais le dire qu'ici, celui qui fait un atome du bien le verra. Celui qui fera. kon boog noo ko déggandoo moom day da doon waxtaan am na lu mu bëgg a leeral nag loolu yi mu bëgg a leeral laa leen di leeral ba noppi nu dikk ci liñ bëgg a wax. li mu bëgg a wax mooy yàlla nee na képp ko def aw yiw maanaam képp ko def lu baax lu mu ndaw di ko fekk ëllëg ci yowmal qiyaam ci kanamu yàlla. waaye képp ko def safaanuk mbaax maanaam képp ko def lu bon lu mu ndaw di nga ko fekk ci kanamu yàlla bu ëllëgee yowmal qiyaamati. loolu dëgg la waxi suñu borom la tabaraka wa taala mi ngi nekk ci mujjug ida zulzilatil ardu zilzalaha dëgg la. lan mooy problème bi nag mooy moom ci boppam ni mu doon yàqee alquran ji ak ni mu ko doon def loolu moo ñaaw lool bon lool. ki doon wax ci vidéo bi ak ñi mel ne que moom ñun faluñu leen ngir ngeen di yàq alquranu yàlla ji maanaam faluñu leen ngir alquran bu doon loolu la kenn du leen fal ndax xamu leen dara. bu doon xadis la kenn du leen fal ndax xamu leen dara mais il faut que fu ngeen dem taxaw rek wane fa seenuk reewande wane fa seenuk ñàkk jom wane fa seenuk bon ak seenuk soof. ki doon wax ci vidéo bi ak ñu mel ne que moom yéen phrase Sidi va à l'école ñemewu leen a taxaw assemblée di ko yàq ñemewu leen taxaw foofu naan Sidi va à l'école du ngeen ko def mukk. may wax bi mu waxee laaya ji ba noppi am ku nekk ci suuf naan waaw ñàkk jom amuleen benn jom amuleen benn fulla. gis nga seen assemblée boobu ngeen nekk di saagante di xuloo di wax lu ñàkk fayda loolu yéen seen jikko la yéen a xam. bu ngeen ko doon def ba ngeen fiy jóge kenn du leen wax dara yéen a xam ndax loolu mooy seen jikko mais nag alquraanu suñ borom ji da ngeen ko ci génnee du ngeen ko fawee de déedéet loolu bokku ci. su fekkee nag da ngeen a yàkkamti seen toroxtaange ngeen wax ko doomu aadama yi alquraan moom képp koo ko ci boole di ko fawee ak di ko caaxaane wallahi léegi nga torox du yàgg sax. mais daal ku ci bëgg a def discours rek ñëw ne traduire ma laaye bi ma wax ko pour lan. yéen bu dee alquraan la déglu wuñu leen bu dee xadis la déglu wuñu leen bu dee arab la déglu wuñu leen wax leen liñ leen fale wala ngeen dem wax seen konor yu ñàkk fayda yooyu. yéen barki dem boo njaay imam Makhtar Gueye wax na fii benn discours am lu mu doon expliquer ba tudd ci Macky Sall am benn waay bu dagg vidéo bi xaw a changé tuuti rek li mu doon wax Macky Sall xaw ko changé tuuti waa dik ñëw jël si ko yóbbu ko dik di ko enquête bëgg ko tëj ci lu mu waxoon tuuti Macky Sall rek. yéen tey ngeen ñëw di yàq alquranu yàlla ji ba pare ku wax ngeen yéen da maanaam yéen ñu réew ngeen lool. ki doon wax ci vidéo bi ak ñu mel ne que moom alquranu suñu borom ji képp ku ko foowee xamal ni yow yaa ngi déclaré maanaam guerre entre ñi nga xam ne alquran lañ bëgg ak yéen ñu ñàkk fayda ñi. maanaam li ma bëgg expliquer mooy alquran da dul foowukaay. alquran da dul foowukaay du caaxaanukaay mais fu ngeen dem wane fa seen réewande gi yéen a xam mais alquran nag kenn du ko ci boole moom. waxuma nag waa ji doon wax képp nag ci la bokk waaye du moom kese tax may def vidéo bi maanaam mboolem képp koo xam ne yaa ngi wax di foowe alquran wala di ñëw daan di jéem a indi ay laay di ko yàq ka jaxase yéen ñëpp laa wax alquran du fawukaay ku bëgg a torox jël ko. képp ku yàkkamte ak torox tàngeem jëlal alquran di ko fawee ñàkk ngeen jom trop ñàkk fayda. alquran suñu borom ji nag ku bëgg jàmm ak salaam na ko fi bàyyi ci jàmm ak salaam wala nga jàng ko na ko yàlla waxee wala nga mën cee leeral na ko yàlla bëggee waaye nag di ko yàq ak di jéem a wane naan mën naa ko nangam sangam te xamoo ci dara léegi nga torox wattandiku leen ko. yéen ñi nga xam ne nag yéen a daan dégg sama vidéo te mësu leen dégg kàddu gu mel nii ci man maa ngi leen di jéggaloo lool maa ngi leen di jéggaloo waaye dama bëgg a wane ne rek reewande ak ñàkk jom ak ñàkk fayda loolu jëmul ci alquranul karim loolu dong laa bëgg a wane ku koy def na ko wattandiku. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.